kuñ ko duppee noo mën a def gëm yàlla sañ-sañ baa la def ca moom jiili def ci jiili mi ba ma sa jeele sañ-sañ ba yàlla def ca moom jiili def ci jiili mi ba ma sa jeele loola waral Seex Abdu Xaadir Mbàkke lu ma sa ñaan yàlla mu def ca barke tawaaf na Kaaba ga bañ fa umra daw na Safa ak Marwa sànni jamra taw na Kaaba ga bañ fa umra daw na Safa ak Marwa sànni jamra siyaare Yonent banu naa njal Makka li si fi ndaale booti Makka siyaare Yonent banu naa njal Makka li si ndaale booti Makka ba mu dellu seela doon imaamu raat di jiite waa Mbàkke ñu dooni kaatib sayu xëy ba dem ca biir jamaay jaamook Sëriñ Amdi bu samay maamum ja dem farab dadu sëriñ bu mag ba di jàngi alxuraan yàlla buur ba bagale Bilaal ba dal di nodd mu taxawal sappe jeng nu modd kabare di saamanaay koy armal julli fa ñaaru rakkaat dal di sëlmal baatam bu neex ba alxuraan bu jàngoo mu mel ne yaari kër du yu lang di jënd sabis maak osam musee la daajule ajuma moom sëriñ si tamit ci benn rakka ba ni muy jee yàlla ak njool Makka Mbàkke mbosoo ba ne ku leen fi jiite te doo jamaj bis bañ ci yaa fay jiite mooy ilimaanu adduna ak barsaqo yawmal xiyaam waaju ko xam doo jàq ku ma sa am ci ak julleem ab rakka mel nga ni añ nga umra dem nga Makka ku ma sa am ci ak julleem ab rakka mel nga ni añ nga umra dem nga Makka soxna Aminta bu sa mooy ndeyam jaamook soxna may kabiiru may magam ja ma seesu leen jëm ci waa Mbusoobe gi ca lalaale te neex a joobe boo xam ma duna ka yàgg bette te mel ni jànk laa du jëkki fette mbett mu rii mu mel nu mbett mu yang betta te nan ko tey nu dëkke dang dang
àddina mi loo gudd guddaw fan du tee ba ma wutilee jalañ nga am gan loo yàgg-yàgg fii su booba yàlla lakk fi am ngërëm fii Tuuba Cheikh Abdou Khader lii la xam ba toogul moo tax mu xëy nax nu fi nax yin foogul bu leen di sàtte seen borom bu leen di tooñ seeni morom lu waay di bay lekk cereem bay leen ci Ahmadul Mbakke ca la demoon ca jëy sa sin noonam yana du dellu see mu dellu si amaka sa sin nan fekk Ahmadul Mbakke mu nit ci màggali sëriñam lay amele lépp ngërëmam ba mujj jekk ji këram dinu Ahmadul Mbakke fa man yaasimu ramaat yàlla ko wax lii du paraat leerug sëriñ bu dey rayaat ci leeri Ahmadul Mbakke tamalut da ca maro te bunu wax di ca waro te bunu bew bin beroon nan mene ngir sa yermande diggan ñi toog ci seen kat wattu ngërëmal seeni sëriñ te bañu dox di watti far ba fàtte Ahmadul Mbakke jigéen ñi toog ci seeni kar wattu ngërëmal seeni sëriñ te bañu dox di watti far ba fàtte Ahmadul Mbakke xam leen ne dee bépp bakkan dana ko mos xamul ku gan noo mën a mel mu def sa gan jaraloon yonent bi sol dàllam ànd ak sahaaba yi fekk ko Baxdaad ko ku ko liggéeyal doo perte adduna doo perte alaxira kon yaa daba bun la nuyoo ci résumé nuyu nan mboolem yaay yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi fekk woon fan yi yëpp danoo nekk ci waxtu ajjuma nag te ajjuma dafa sacré sëriñ bi day préparé pour julli ajjuma kon daa waxoon ne nan tàmbali kàddu yi rek bàyyi xaal yi lii ab tàmbali la màggal gi day togg tàmbali waaye nee na yéen yàllaa leen boole du ren du daaw ay at yu bare bari la ngeen ay maam ngeen ay yaay seen dara génnu Sëriñ Tuubaa moo tax nee na mi ngi ñaan ci cër bi mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na leen fi yàlla gën a bàyyi li ngeen di liggéeyal Cheikh Abdou Khadir lépp yàlla nangu ko yàlla barkeel leen barkeel seen i kër barkeel seen i njaboot barkeel seen i sët te loolu ñaan la waaye yàlla dana ko nangu ndax nit mooy ñaanal boppam kenn du nekk ca la nga war a nekk di dellu ginnaaw bàyyi xaali moo tax Cheikh Mamadou Lamine waaw waaw barki dem rek ñu ngi ma koy wax ci oto bi ban duggee ci oto ba jëm barab mu ne daayira bii ma jëm mooy ñii ma jàkkaar lool mu ne ki ci gën a bëri at ci ndaw ñi nee na amul fanweeri at te xam ngeen ne bàyyi xel fi jamono toll ndaw ñu bare bari ñu ngi ci àdduna waaye bu leen seeni waajur yaree ngeen bëgg Serigne Touba di dund seenu ñàq fonk seen ndey ak seen baay ndax loolu rek mooy dénkaane Cheikhul Khadim yàlla boole leen ak Cheikh Mamadou Lamine mu ne daayira bi ki ci gën a bëri at ci ndaw ñu amul fanweeri at du góor du jigéen kon yéen yàlla ñor na leen Serigne Touba ñor na leen moo tax nee na bëgg na leen bu baax ànd gii ngeen ànd ak moom nag nee na bëgg mu dem ba yowmal xiyaam mu seere ko ci kanam Serigne Touba ci kanam Cheikh Abdoul Khadir nee na bëgg na bu baax a baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf lii moom ab tàmbali la rek waxtu ajjuma bi xataay bi moo taxoon ne lu mu xat-xat yéen moom kenn du sàggane seen jëf ndax yàlla boole leen ak moom waaye nee na jotaay bi yàlla gis na ko Cheikh Abdoul Khadir gis na ko Sëñ Touba gis na ko Rasulullah gis na ko Cheikh Mamadou Lamine gis na ko waajuram moom mii di Cheikh Ibrahima Khalil mi nga àjjana bég na ci jotaay bi soxna Maam Fatim Mbacke mii ci biir di waajuram ak ñi mu ko bokkal gis na jotaay bi moo tax yaa daba nuyu na la bu baax siyaar ak mboolem jëwriñ ji nga xam ne bi weer wi terew ba tey waajtaayu màggalu Cheikh Abdou Khadir ñi ngi ci dëkk bi tey ña nga Daaru Karim cey ña nga Saam cey ña nga Ndindi yëpp man mi ma ànd nag moom te waxtaan wi xam ngeen ci dara kon lii ab tàmbali la xataayu waxtu wi rek
moo taxoon sëñ bi ne lu mu xat-xat nañ yëkkati kàddu gi moo tax sant na góor sant jigéen sant gi nag day doog a tàmbali waaye bu ci kanamee bu ci kanam ba waxtu yu gën a yaatu dana gën a jotal bu baax a baax a baax moo tax yaa daba yow bu la tuddee tudd nañ mboolem yaay yi ci des yàllaa leen boole muy ku neex àndal nag ndax wax naa ne bay xali Serigne Touba bokk ci nit du ko tànnal boppam waaye Cheikh Mamadou Lamine yow Mbàkke boo wootee kenn du la tàngam lu mboolem ñi nga bokkul Serigne Touba am nga fa cër am nga fa man si la taalibe yi xeeboo kenn seexluwoo kenn ku nit sori taal nga so oto dem ngir Cheikh Abdou Khadir loolu nag lu yàlla def ci yow la Cheikh Ibrahima Khalil Serigne Saliou da daan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko yow xataloo Serigne Touba xataloo dara moo tax Mbàkke ñëpp ñu ngi lay bëggee yow taarub lislaam nga taarub yoonu murid nga taarub kër seen Khalil nga am nga ay ngërëm yu bëree bëri te damay wax ne toujours man jekk naa pour wax ci kër gii ndax lu ma am Serigne Touba seen xel la tax bàyyi kon kàddu gi waaw léegi nan tënk wax naa ko léegi nan wàcc kàddu gi danoon ne ci àjjuma lii tàmbali la rek te àjjuma dafa sell te Serigne Touba nee na lépp lu ñuy defal yàlla ba lu jot boo déggee mbindam na ngay taxaw kon lii ab tàmbali la mag gi day doog a tàmbali bay xaali nan wàcce kàddu gi waaw sëñ bi nee na ñëpp mën nañoo toog rek nekk ci màggal gi mu julli te ñëw ndax àjjuma dafa jege kon foofu la ñuy wàcc kàddu gi incha allah salaamaaleykum ba ca kanam la ca war a topp ci jërë ngeen jëf waaw ñenn ñi mën nañoo dugg ci biir ñi ci des dem ci dal yi nekk ci waañu rek tubarkalla ba ca kanam sëriñ bi julli si mi ngi ñëw léegi Cheikh Mamadou Lamine Mbacke daayira yi ñëw ci sëriñ bi dañoo wuute gox bu nekk ci dëkk bi waaw moo tax day baax daayira bu ñëw ñu xam njiit la ñu présenté leen bu beneen ñëwee ñu def noonu kon daayira bi kan mooy njiit li yaa daba waaw kon yaa daba kàddu gi nga xam ne moom leen yëkkati woon sànq ñu doon waaj julli ñu ngi koy mottali rek ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga àndal ci kàddu sëriñ bi ni ma ko wax woon ci ginnaaw rek fan yële ci ginnaaw ñëwoon nañ seen barab nga ànd ak sa njaboot ànd ak waa koñ ba yëpp ngir Cheikh Abdou Khadir bis bii tamit yi àjjuma di ñetti fan ci weeru tam xarit arab yi di ko wax jimul muharram ci la Cheikh Abdou Khadir gane woon jamono xat na lool yitte yi bari waaye ngeen xam ne àdduna noonu la ko yàlla bindee ngeen bàyyi seeni yitte fen seeni kër ànd ak seeni njaboot ak waa koñ bi yëpp góor ak jigéen kenn desul ngeen teew ngir Cheikh Abdou Khadir jëf jooju yàlla du ko tas kon yaa daba sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax nan bokk dégloo ndax kàddu yi dañ koy wax ci ndigalal sëriñ bi day baax ñun ñëpp ñu bokk teewlu buñ présenté daayira bi bu noppee ñeneen ñëw noonu lañ koy doxalee ndax wax naa ne màggal gi day doog a tàmbali rek kon yaa daba yow mi nga xam ne yaay kilifa mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi lay jiital di nuyoo xolam sedd bu baax nee na jëf jii ngeen jëf defu leen ko ngir kenn Cheikhul Khadim rek tax ngeen def ko mi ngi ñaan nag ci cër yi mu am ci Sëñ Tuubaa yal na leen yàlla gën a taxaw dafa leen fanu gudd ak wér barkeel seeni liggéey barkeel seeni njaboot ni ñu fi teewa ren yal nañ fi teewaat déwén teewaat fi at yu bare bari te saa bu dikkee ànd ak jàmm ak wér xéwal te loolu rafet na njort bu baax na yàlla dana na ko defal ndax fi tax ngeen teew muy maam ci sëriñ bii di Cheikh Mamadou Lamine meññi waajuram bàjjan maam Faati Mbàkke mi ngi ci biir Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul feeñeen jamono nag ci bis bii moo gën ci bis yi Sëñ Tuubaa nee na ci am mbindam wax na ko ci mu lay nu sudur ku ci faatu doo gis loola naqari ba keroog ngay tàbbi àjjana loolu ku jàng mu la yin jàng ko muy guddi ajjuma guddi bi ba jant bi so ku ci faatu doo gis loola naqari ci bàmmeel
kon ci la si Abdul Xaadir dikk ngeen dajale seeni yitte seeni addiya te defu leen ko ren def ngeen ko at yu bare bare yàlla boole leen ak Cheikh Mouhamadou Lamine mu neex a àndal mii wax naa ba tey bokk ci sëñ Tuubaa kenn du ko tànnal boppam waaye baab lay sëñ Baare yow boo wootee kenn du la tàngam lu Mbàkke l'islam da la soxla ngay lampub sëñ Tuubaa di lampub sëñ Xalil te lii may wax da say waajur ñoo la ko njëkk a wax ma ñëw di ko baamtuwaat ñëpp dañ lay béggee ndax li gën a tedd ci nit mën naa bokk ci askan ba noppi kenn du mën a jaxasoo ak moom ndax jikko jooju des waaye am na waay ki yàlla yónni woon ci ñun muy sang bu àdduna ak alaxira di Seydina Muhammad bokk na ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay xaali ku faatu boo bindee turam ca kaw bàmmeel ba kenn du ko mbugal te loolu mooy daraja ji gën a ndaw li muy bari daraja yëpp lenn rek la ko yàlla tagge mooy yàgg ñëpp jikko nekk seen biir te mosoo tiitu kooku mooy rasulullah Sëriñ Tuubaa bind ci téere yu bari waaye bi ma gën a jege rek ngir xataayu waxtu yu may muqaddimatul amda ci loolu la ko sëñ Tuubaa tënk muy innaka la ala xuluqin asim sëñ Mama nag daa wax ca biir téere ba ci résumé wax joo xam ne solal na ko Yonent bi waaye am nga ca wàll de xam nga loolu mooy lan labista siyaabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ajsal kulla sëñ Baara am nga ca cër sa jikko sa yaatal sa baax wax naa la yow seexluwoo kenn te am kenn seexluwoo taalib am na ci kër yoo xam ne bi ñuy waajal màggal gi ren yëpp waxtaanu yëpp maa ko yor am na ci kër yoo xam ne ba nga fay njëkk a dem booba seen doole néew na sàkkat wu wër ko sàkkat wu woo xam ne wër na kër ga képp amul ko waaye nga dem fa demaat fa ñaari bâtiment ñetti bâtiment ma nga fa ñu xëcc courant kon Mbàkke foo teew moo gën fu mu teew bëri na dëkk bii bu la neexoon suba yaa nga Ndar yaa nga Kaolack yaa nga Ndakaaru ay milliardaire waaye da nga ne man déedéet du ma doxe noonu te am na ci ñoo xam ne ko amul dara duñ la fréquenté moo tax ànd gi nga ànd na ñoom ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa bu demee ba jàpp soppiku dana xam ne cosaan la yàlla rek a tax am na ci kër yoo xam ne seeni néew doole ban fay dem amul dara te tey yàlla wallu na leen ngir jëmmi Cheikhul Khadim ak teg gang fa teg sa tànk kon yow Mbàkke àndoo kenn ngir intérêt te am na nag moo tax ñi ngi ñaan ci darajey Sëñ Tuubaa yàlla na fi yàlla bay ni may waxee ne ni waajur di ñaane ab sëriñam waajur di ñaanal doom ñaan nga nangu sëriñ di ñaanal taalibe ñaan nga nangu taalibe boo xam ne xolam sedd na bu ñaanee yàlla ñaan nga day nangu Mbàkke dañ laa soxla yàlla na nga fi yàgg sëñ Malick Bassine Sy 1871 la gën a jamono génn àdduna 55 bokkoon ci taalibe Sëriñ Tuubaa 1905 la jébbaloo Gànnaar yàlla joxoon ko ikma daa waxoon ne yàlla wax ne ku ma jox ikma jox naa la yiwu rëy wa man yuuti hikmatan faqad uutiya xayran kasiira wax na ñeent mooy sikki ci kilifa ci la wàcce kàddu gu beneen daayira ñëw taalibe bi daa wax ñeent kaada ba sëñ Bamba wax ñaar waaye juróomi yooyu di sikki ci kilifa sëñ Baara mucc na ci moom waaw waaw Cheikh Mamadou Lamine Mbacke ñu ngi lay nuyu directam nan ma jottali mu ñëw boobu daa baax ci waxtaankat na ñëw waaw te bari tuwaatkat waaw leen góor waaw te bu muy ne wecco na nekk waaw leen góor tuwaatkat kon ma wàcc kàddu gi beneen daayira ñëw waaw ma ne juróom yi nga xam ne mooy sikki ci kilifa Mbàkke yow mucc nga ci bu njëkk sëñ Murtala Mar sëñ Malick nee na loolu la wax nga wax ko kilifa di ko def loo xam wax ko loo mer xul ko loo am lekk ko képp yow bàyyi njaboot nee na kilifa di ko def waay sëñ Tuubaa yokku ca ñaar mooy juba di ba noppi amoo benn njariñ yàlla musal na la ci yow Mbàkke da ngaa baax te sëñ Moustapha nee na Cheikh Moustapha al Karim mbooloo mépp mën nga leen a dugal ci mel ni mbedd waaye mbeddum teraanga rek lay doon nag Mbàkke mi ngi ci mii moo tax bëgg ma dugg ci moom yéen bëgg ngeen ko ci moom yàlla boole leen yàgg ngeen koy bëgge koñ bu masa teew ren ñëpp a dagg dajale seen i kafe Tuuba seen i addiye ngir doxe na lu rafet
kon foofa yaa na koy doy naa yem sëriñ bi ñeenem ngi leen ñaan dara Cheikh Abdou Khadir teew ngeen fi teew ren yàlla nañ fi teewaat déwén yàlla bu kenn manqué xam ne seen bëgg sëriñ Touba seen yitte seen fonku addiye seen warmaal ko te sëriñ Touba tax nee na loolu yàllaa tax ngeen def koy Cheikh Abdou Khadir nee na dana ñaan ci daraje yi maamam yooyu mu am yàlla la leen yàlla gën a barkeel te yéen xam ngeen ne yokk ngeen waaye lu yokk yaa ngi dellu ginnaaw waaw kon Cheikh Abdou Khadir kenn du ko jëf di dellu ginnaaw maamam moo gën a jamono di ràmm ci gën a jamono koo gis yàlla tàggal ak barka mu ne ba am juróom-ñaar fukki at ak nangam di Serigne Touba dem Makka nekk xalifa Serigne Touba ba noppi nekk imam ñaar moo ko mas a def ci yoonu murid muy Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Abdou Khadir te ñooy maamam kon ñaareelu daayira bi ci topp mooy daayira Munawwirul Bunyaan Munawwirul Bunyaan nag am na lu muy firi moom turandoo moom mi moo ko bind di Cheikh Mamadou Lamine Mbacké moom Serigne Touba Munawwirul Bunyaan waaw ñoo nekk nii war a siyaare sëñ bi li ma jëwriñ wax léegi mun demee ba takkusaan nag ñu doog a jébbale seen addiya kon dañoo ñëw rek def présentation di nuyu Serigne bi Cheikh Mamadou Lamine waaw jëwriñ da nga may fàttali tur yi waaw sëñ Mor ak sëñ Ibrahima Touré ak soxna Maam Jaara ak soxna Nogay Mbay soxna Nogay Ngeer ñooy njiitu waa daaira Munawwirul Bunyaan waaw soxna Nogay nee na am na sëñ Baara Xalil yàlla na yàlla def ko mag ci barkeb Cheikhul Khadim kon ñoo nekk nii di nuyu sëriñ bi li ma jëwriñ wax léegi bu ñu demee ba takkusaan ñu doogoo jébbale seen adde Cheikh Mamadou Lamine ngir Cheikh Abdou Khadir kon dañuy nuyoo sëriñ bi nee na li mu waxoon léegi li fi jóge rek lan la leen wax daayira yu bëree bëri yi ko yàlla booleel ñi ci gën a bëri at ci ndaw ñu amul fanweeri at te adduna fii mu toll ndaw ñu bëri ñu ngi ci leneen bu ngeen bàyyi lépp yar bu rafet bu leen seeni waajur yar ngeen gëm yàlla gëm Serigne Touba xam ne ku bëgg a jëriñu adduna alaxira da ngay liggéeyal Cheikhul Khadim ci yoon war a leen ngeen nekk yàlla boole leen Cheikh Mamadou Lamine mi wax naa ko ci kàddu yi ci ginnaaw muy ku baax ko am lu bari ci Serigne Touba waaye li mu am lépp jikkoom ko may wax naa ne yow tàngam lu woo kenn moo tax ba wootee ñëpp ñëw nee na mi ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax teew gën fi teew ren yàlla nañ fi teewaat déwén yàlla gën leen a barkeel ci barkeb ki ngeen tudd xasida gi mooy seen daayira Munawwirul Bunyaan di Cheikh Mamadou Lamine moom mi nga xam ne moo sàkku sëñ xale naka nun ma tudd sëriñ bii te wax ji ci kanam laa koy waxe kon jëf ji ngeen jëf ngir yàlla ngir rasulullahi ngir Cheikh Abdou Khadir ngir doxi na mu rafet yàlla gis na ko yàlla du tas seen yaakaar yàlla na leen yàlla def mag ñi toll ci jàng yàlla na yàlla barkeel seen jàng ñi ciy wut métier yàlla na yàlla barkeel seen métier soxna yi nga xam ne am doon borom kër yàlla na yàlla gën leen a jubali seen borom kër ñi ko amago yàlla na yàlla may leen li soddi seen xol ndaw yi toll ci jàng moo xam alxuraan moo xam lu mën a doon xam-xam bépp baax na yàlla na yàlla barkeel seenam jàng ci barkeb Cheikh Abdou Khadir kon njëriñ ji yaakaar naa foofu doy naa yem ci résumé waxtu wa nga wax bu ngeen ci yeggee ngeen daal di dajale seen addiya bu fekkee da am na kuy jël kàddu ci yéen wala nu muy demee rek sëñ bi la ca war a topp ca bisimilah kon na ngeen tàllal seen loxo sëriñ bi def ñaan bu ñu eggee ci takkusaan ngeen teewaat fi jël seen addiya jébal ko sëriñ bi kon nan ba ko wax amin bisimilah amin Mbàkke jërë ngeen jëf waaw bu ñu àndoo xam naa ña ca war a topp ca incha allah waa daayira Munawwirul Bunyaan ñooy tàggoo noonu bu takkusaan jotee nag ci lañ war a jébbale seen addiya jërë ngeen jëf sëriñ bi li wax daayira yi génn léegi loolu rek la leen di wax nee na daal boole gi yàlla la yàlla lépp lu ngeen jëf ci lu baax yàlla tax ngeen def ko ak rasulullahi ak Cheikh Ahmadou Bamba ak maamam bi nga xam ne moo tax ñu teew fi di Cheikh Abdou Khadir te yàlla nee na ci alquranul karim du ma tas yaakaar du ma sànki jëfi ku jëf lu baax lii ngeen jëf ngir yàlla gis na ko li ma waxoon léegi laay répété yàlla nañ fi teewaat déwén ci barkeb Serigne Touba yàlla na leen yàlla gën a taxawu yàlla na leen yàlla gën a barkeel yàlla na yàlla gën a barkeel seen i kër barkeel seen liggéey barkeel seen i njaboot maanaam tëj gi ngeen tëj seen kër réew mi dugg na ci nawet jamono xat laal waaye ngeen dayale seen addiya ngir Cheikh Abdou Khadir tànk yi ngeen fi ñëwee ba na ngeen di dem mi ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla def ko leer fi teewaat fi déwén sant na bu baax a baax sëriñ bi. ñoo xam ne kon sëñ Fallu sëñ Fallu bi ñu ñëpp. waaw nee na moom toog bi mu toog xalifa waajuram di Cheikh Mamadou Fadal Mbacké di xalifa Cheikh Ibrahima Khalil
nee na du yàgg waxtu wu tuuti rek incha allah dana daal di ñëw fekk màggal gi. waaw bu ñëwee rek ñëpp ñëw siyaare. waaw nee na bu ñëwee incha allah képp koo xam ne teew fi ngi màggal gi rek bu xalifa sëñ Fallu sëñ Xalil dikkee di sëñ Fallu ndigali mooy ñu ñëpp ñu maase siyaar ko. loolu cër bu rëy a rëy boo xam ne am na ko ci xalifa Cheikh Ibrahima Xalil waxoon naa ko fan yële jàll dama koy baamtuwaat. moo tax ma ne booy dund ak sa waajur nekk ak sa mag benn cër lay am ci yow sa mag yi waaye bu waajur xasee génn àdduna sa mag day sa waajur ba noppi di sa mag doxin woowu képp la Cheikh Bara ànd ak moom sëñ Muntaxa boo gisee ba Ablaye ñëpp nangul ko dafa nangul ay waajuram nangul ay magam moo tax yàlla jël léppam teg ko ci loxo murid yeeg tiyaan yi bu ci ñi nekku ci lislaam sax dañuy bëgg sëñ Muntaxa lan moo ko may mooy nan kilifa te moom mi ngi ci sëriñ bi kon foofu doy na yem ci résumé ba Ablaye sëriñ bi nee na jox la kàddu gi bu ko defee nga waxtaan ak waa Saam ndigal li mooy loolu bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dafa am image bu feeñ léegi ci man dañoo mas a toog tool ya ak sëriñ Saliou mu toog ba ci yàgg ak yërmande ju yaatu ji mu pireeku daal di xool def ne noonu muy def rek daal di sotti xewel yi sotti ko mu ne waay bu fi dara newutoo di yàlla dina ko fi def ba ci yàgg mu ne waaye ndokk bi fi dara nee boobu yërmande ji wàcceen mu ne waay bu fi dara newutoo nit fii yàlla dina ko fi def waaye ndokk nag bi fi dara nee kon maanaam dafa ñëw ci alentour bii ñu nekk bis bi mooy lan du àjjuma ñetti fan barab bi waxtu wi bis bi heure bi ak kiñ janool nga xam ne lépp ngërëm la kon day am loo xam ne du jar sax ñuy wax ci xel rek man dama xel laay waxee nag ci xel rek kon kenn ku ne fi mu nii loo fi amul tey ci yow la dese li ci des nag ci sëñ Bara moom kenn ku ne buñ neexoon sax ñu noppi te kenn ku ne xam ne li ci sëñ Bara man magam jëmm laa li may wax saa su ne maa ngi ki setaat damay faral di wax ne xar mi sax boo ko yëgee mu topp la te mala la ana nit ka ànd kom xelam ñu ne déedéet nag ana yàlla sunu borom li sëñ Xalil wax léegi lu juddu rëy xam nga lu ko fay téye juddu bu rëy jikko ju rafet kon sëñ Bara yal na yàlla gën laa taxaw ci barke Cheikhul Khadim yal na la yàlla téyel boppam dama koy wax saa su ne xam nga yaa ngi doon wax naan kër yi ak nangam dafa am ñu dikk déggoon sama kàddu ba daaw xawma daaw jéeg ma wax fi sëñ Bara em fa la tëli ba yem waa fi marché ndigal naan ma waaye del wax sëñ Bara mu egsi ci ndigal waaye ndax tëli bi ñëw parce que tëli bi gisoo tëli bi ñun fi ci ñun rek la yem parce que sëñ Bara del dem ba ndigal dégg ñoo ma ko wax di ñaan bu baax a baax yal na yàlla yokk barke keroog maa ngi la koy wax dama naan yal na la yàlla fay moom du waxi dara kenn ku ne na nga jëf lu la yàlla faye rek ku jëf lu la yàlla faye jarul ñu lay ñaanal yàlla dina la fay parce que projet la boo signanteeg suñu borom defal lii ma defal lii boo ko defee rek jot ca loola di ñaan suñu borom yal na la yàlla gën a taxawu man aw ma dara lu may wax suñ moom day sama xarit di sama sëriñ di sama voilà xaw ma yal na yàlla gën a taxaw rek bon ñoom ñu ngi nii bu leen waxoon ñu fanaan tey ñu fanaan waaw parce que moom moo ko liggéey ci ñoom ñoo ko liggéey ci moom sëñ Xalil ñun amuñu leen lu ñuy wax daanaka lépp yow wax nga ko di ñaan suñu borom ñu defal ñu fekk ko déwén yu bëree bëri barke Xaadimu Rasuul lu fi waay sàkku nag ci yow la dese yal na yàlla gën a taxaw baax barke Alxuraan baax na jërëjëf ñëpp a ngi koy màggal waaye nag moom nii ñun li tax ñu taam di ñëw ci moom di ko ànd ak moom jikkoom ju rafet ak jikkoom ju tedd moo tax ndax bokk nañ ci Sëñ Fallu waaye nag bokkaat nañ ci soxna Maam Faati waaye nag loolu da koo jàpp bu baax ci ñun muy nit ku baax Sëñ Bara nit ku yéeme sax maanaam lii Sëñ Fallu di séddale Sëñ Abdou Khadre di ko séddale muy cër bu mag da cee cëru bu baax a baax te xam nañ ci dara ñun ñi di wax xam nañ ko bu baax a baax boo ne Sëñ Abdou Khadre Sëñ Touba Sëñ Fallu Sëñ Touba ñoom ñaar ñëpp di ay maamam
kon moom bu cëruwut it ñu war koo laaj lu ko tey cëru waaye nag ak farloom bi loolu amee pare ak farloom boo ko may cër boobu mu am nag ndax kat buñ la duggalee marché toog dal la yàkkal la war nga mën a am farlu mën a xewlu kon moom mii loolu moo ko may cër bi mu am dëgg la fi mu bokk mu ngi fi waaye nag kenn ku ne gis na taxawaay bi mu taxaw loolu maanaam cër yee bari ba ci turandoom sax day cër boobu day ñëwaat kon day nekk nit ku laabir nit ku baax ku bëgg mbokk waaw man fu mu toll dafa may nemmiku li ma wax ay yéeneem lu am ci mbokk yi loolu it li koy firndeel mooy kenn ku ne gis na ni mu doon jamono ji xëy na dafa xat waaye daan topp doomi Sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk bu def ci yow article waxtaan ci yow loolu ak bëgg mbokk moo ko waral jamono soxna Fatou Dia ba ci Sëñ Murtala bàyyiwut kenn boo duggee page Facebook am da nga koy gis ñoom ñëpp daan def ci ñoom waxtaan kenn ku ne fa mu jaar kay ñee ay waajuram loolu ak farloo moo ko may loolu nag lañ ànd ak moom loolu lañ ko soppee loolu lañ ko toppee kon ñi ngi koy ñaanal ci bis bii bisu maamam bii Sëñ Abdou Khadir suñu borom gën koo yëkkati ba ñëpp di ko séen dama aar ko ni mu aaree alxuraanul karim kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax kàddu yi xam naa dañoo xaw a bett waaye daal sant ak cant la rek cant moo ñu fi tax a ñëw ak kóllëre bu ñu am ak moom ak fonk doomu aadama rek moo ñu fi tax a ñëw yàlla na saa borom gën a guddal fanam te yëkkati ko ci barke Sëñ Fallu loolu daal mooy kàddu yi jërëjëf